jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. hôtel Koumba Bang 12 hectares la 12 hectares Papa Diop nekkoon maire de Dakar boo ko gis-gis dafa ñëw ñu jaay ko foofu 1 milliard fekk jamono jooju Mansour Faye mi ngi ko soxla woon ak Marème Faye Sall Pape Diop gaawantu jëndee ko 1 milliard mais bi ñu nee 1 milliard dañ ne Pape Diop hôtel Koumba Bang la jënd 1 milliard mais hôtel bi daanaka 12 hectares la du bâtiment boobu rek ngeen di gis hôtel bi 12 hectares la léegi Mansour Faye dem ci Macky Sall moo ko Marème Faye Sall ne ko ñun de fañ bëggoon jënd Pape Diop jënd na ko te léegi Pape Diop nii pour ñu récupérer ko mu ñëw ànd bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi da ngay def utilité publique ne foofu état da ko soxla bu ko defee Macky Sall bu defee décret ni utilité publique la foofu kenn du ko mën dara Macky Sall signé signé génne décret ne foofu septembre la ko génnoon je pense mu def ko 22 septembre mu def ko utilité publique léegi xam nga kon Pape Diop day ñàkk Macky Sall woo Pape Diop ba mu ñëw nekk fa nga jëndoon Saint-Louis 1 milliard nangu naa ko te la ma lay dédommagé du tolloog la nga fa def parce que état moo ko soxla hôpital laa fay def mu ne ko léegi pour nga ñëw bokk ci coalition bi jàppale ma ci liggéey bi ma dédommagé la delloo la nga fa def loolu moom moo tax Pape Diop rejoindre Macky Sall Macky Sall jox Pape Diop lu ëpp 2 milliards dédommagé ko foofu mu récupéré li nga xam te ni mooy hôtel Koumba Bang bi assiette foncière bi nekk 12 hectares mu jébbal ko Mansour Faye ñu dindi ko fi nga xam te ni mooy commune de Gandiol dugal ko commune de Saint-Louis Mansour Faye jël suuf soos noonu mu ne dina jël 6 hectares def ko hôpital gars yi ba léegi 6 hectares hôpital sax dafa bëri hôpital 2 hectares rek doy na ci te avant loolu Mansour Faye dafa dem Ngalel fekk population bi toog mu toj seen ay kër ne leen fii dama ko soxla hôpital laa koy def ba wax ni chinois yi xaw ma japonais yi ñoom ñoo koy defar à hauteur de 52 milliards fen leen ay fen yu tooy xepp ànd ak gouverneur Aline Aïdara Niang ak Mariama Traoré mi fi nekkoon préfet ñu toj seen ay kër ñu toog ba mu neex leen ñu dem nanguwaat hôtel Koumba Bang ne fa la ñuy def hôpital bi Macky Sall ñëw fa di tappale tekk première pierre léegi ñu ne léegi 12 hectares yi 6 hectares ñu toog ba mu neex leen ñu dem nanguwaat hôtel Koumba Bang ne fa la ñuy def hôpital bi Macky Sall ñëw fa di tappale tekk première pierre léegi ñu ne léegi 12 hectares yi 6 hectares la ñuy def hôpital yeneen 6 hectares yi ñu ne dañ koy tabax def ko fi personnel yi di def personnel hôpital si 6 hectares c'est faux côté bi nga xamante ni ci 12 hectares yi 6 hectares yi nga xamante ni kenn dëkku fa parce que côté bi dafa ngande foofu la ñu prévoir ne fa ñuy def hôpital mais yeneen 6 hectares yi fa la bâtiment bi nekk hôtel bi ba léegi nii hôtel bu baax la am na ay piscine am na gazon am na lépp hôtel bi dafa normal Mansour Faye loolu la récupéré Mansour Faye hôtel bi la récupéré ak 6 hectares yi def ko ci turu boppam lan moo gën a nekk scandale lii ma leen di wax nii te Mansour Faye bi muy def lii toj na ay këru jàmbur Ngalel ne leen foofu laay fa hôpital bi ba mu neex mu séddale ko ay gelam séddale ko ay imam corrompu séddale ko ay gouverneur séddale ko ay préfet séddale ko conseil municipal bi séddale ko les conseils municipaux la ko séddale
dem ne léegi man fii soxlaatuma ko dem hôtel Koumba Bang ñu dédommagé 2 milliards presque si xaalisu Sénégal jox ko Pape Diop Mansour Faye récupérer suuf soosu noonu ànd si ak Macky Sall moo tax Macky warul woon génn Sénégal foofu rek laa meree Diomaye Macky warul woon génnee Sénégal noonu comme ça dafa yomb trop donc Mansour Faye entre Saint-Louis bi fi nga xam ne ni foofu la château d'eau bi nekk moo ko moom ak Iba Faye ba pare jëlaat 6 hectares fi nga xamante ni moom mooy si hôtel Koumba Bang bi loolu doy na